Ça va. D'accord. Oui, ça va donc. Ci la nekk. Ça va kay. maa ngi si jàmm. Ça va maa ngi ñëw. Ça va kay. ñaa la gis. Oui, maa ngi. Ça va? Ça va bien. Bien, merci. Naka mu. Nice. Ça va. Naka koor gi? daa mel ne léegi baa ngi fi de. Ah waaw. Oui. Naka xëdd bi. Ah, Pape man de du may xëdd nag. Ah. Yow jàmbaar nga de. Ah man dama koy def de. moo lay téye. Ah waaw. Mais Fawa waaw dama ñëwoon jël si sa mesure. Mesure. Pape mesure teelul. Salaamaaleykum. Tati. Aleykum salaam. Ci loo nekk. Ça va? Ça va. Bien. Bay yow. Ci loo nekk. Ça va? Mën naa la de. Mbaa la raw. maa ngi si jàmm. Nice, alhamdulilah. Naka koor gi? maa ngi ci kawam. Est-ce que yaa ngi woor nga naan ma yaa ngi ci kawam? Xam ma rek. yow waroo de. koor gi yóbbalu la dara fi mu nekk nii. nga koy doog a dugg moo tax. noonu la. en fait sama benn mag moo la gis ci seen émission boobu Prod by As. gis na rek bëgg la nag sonal ma lakkal ma wit nee na soxna la bëgg. Ay Fatou. Fatou mutul nan lañ see gisee ni bëgg ko yow tamit. ah yow tamit pourquoi pas gis la bëgg la sa jongam ma yokk ko tamit. Déggal. Xam naa ne yow yaa jaay nga ma fa mais amul problème. bu baax. Mais dinañ ci waxtaanaat après. waaw dama am gan. xam naa après dama lay woo ñu détaillé ci woon ak yow. d'accord amul benn problème. ok maa ngi lay wét. ok. ok au revoir. ok. waaw may dem. Pape. lu xew. Da. ba mbaa du koor gi laa commencé war di def effet. Oh my god. Waaw baax na. xëy.